salaamaaleykum mbokk internet yu BNTV Sénégal ñu ngi leen di jaajëfal ci teewlu bi nga ñuy teewlu saa su nekk rek ci seen ay programme waaye nag tey ñu ngi fii ci benn set setal bu mag bu ñu amal fii ci Kër Mbaye Fall Médina ci quartier Médina Mbao Concorde ànd ak benn mouvement muy ay jeunes yoo xamante ne nii dañuy taxawal nag benn mouvement tuddee ko nag ànd liggéeyal suñu gox mu mel ni nag ñu ngi taxaw ak kii di coordonnateur bi di Mamour ñu bàyyi ko mu nuyoo rek ñu daal di tàmbali waxtaan bi. salaamaaleykum mbokku internet yi maa ngi leen di nuyu bu baax. ku ci nekk ci turam ak santam ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di nuyu waa koñ bi dëkkandoo yi yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax parce que tey yeewu nañ tey ci quartier bi pour defar ko dëkkandoo yëpp génn en masse ñëw wuy suñu parce que tey dañoo toll fi nga xamante ne jug defar sa koñ dafa nekk yitte dafa nekk priorité bañ cee xaar kenn tey ñu débuté ak benn mouvement boo xamante ne ay jeunes kese ñoo ci nekk comme ni ngeen ko gisee nii ñu tuddee mouvement bi ànd defar suñu gox loolu lañ jël comme slogan ànd defar suñu gox nag buñ gisee ñu def ko slogan dafa nekk loo xamante ne war na itteel képp koo xamante ne jeune la boo xam ne di yeewoo ci quartier bëgg sa quartier dox parce que ñëpp loolu la ñuy tiitaroo yeewu ñëw gis sa quartier bi mel noo xamante ne benn quartier melu ko loolu ci man fierté la ci man donc ñu ngi sant ñëpp ñi nga xamante ne participer nañ ci ak suñu grand yi suñu tonton yi nga xamante ne ñoom tamit bàyyiwuñu dara seetaanuñ ñu ànd ak ñun depuis ci suba ba léegi ak liggéey bi di sant tamit waa mairie bi parce que bañ demee jëli matériel yi yombalal nañu ko par le biais de Papa Samb ñu ngi koy sant bu baax di ko ziar parce que bañ contacter moom wax ko idée bi mu nekk loo xam ne lu rafet la suñu jigéen suñu mag di yaabintu am idée boo xamante ne gis ay ndaw ñu nekk ci koñ booloo yombul parce que ku nekk bëgg na ko mais fii tey ndaw yi booloo nañ nekk benn xuloowuñu tuxuñu naanuñu ñëpp ñu ngi jublu ci li nga xamante ne day defar seen koñ day defar seen gox te maa ngi leen ciy sant bu baax a baax di nuyu ñëpp. non mouvement bi nag bañ ko taxawalee yàggut parce que waxtaan la njëkk a débuté parce que lépp loo gis rek dañ naan waxtaan la yaa bintu comme ni ma ko waxee sànq mu nekk suñu jigéen bu baax nekk suñu mag toog am idée boobu noonu ne pourquoi pas ñun jeunes yi yeewoo ci koñ bi ñu def benn mouvement boo xamante ne day nekk li nga xamante ne suñu yëf lay doon suñu yëf boo ko tuddee moom mooy defar suñu gox koñ bi am na loo xamante ne manqué na ko pourquoi pas ñu ñëw ñun jeune ñu débuter pour defar loolu noonu dox ci ay jéego bu nekkee mënuñoo matale lépp sax ñu jëm cee dox ay jéego affaire yi foofu la commencé mu nekkoon waxtaan boo xam ne séq nañ ko keroog ak jeunes yëpp génn nañ ñëw déglu ñu si rafetlu idée bi tamit loolu daal loo xamante ne am naa lu ma ci wax. waaw loolu nag ñu ngi ciy xalaat bu baax a baax parce que tey boo nekkee jeune nekk ci quartier di fa yeewoo taxaw pour defar sa koñ dafay nekk loo xam benn force vive boo xamante ne autorités yi dina leen intéressé mais yow tamit dina la intéressé nga jëm ci autorités yi pour ñu mun la jàppale benn côté li nga xamante ne mënoo koo matale ñoom am nañ ci doole pour matale ko muy ay genre matériel genre finance genre compétence genre xalaat genre këyit ñoom ñu mottalil loxo parce que tout début est difficile ndaxte tey jii këyit la boo nee mouvement pour nga am doole wala nga am benn dayo bi foog nga am këyit ndax tubaab këyit la xam donc ñun pare nañ pour tàllal suñu loxo monsieur le maire mu ñëw jàppale ñu ci lii nga xamante ne débuté nañ ko te mu nekk li nga xam ne intérêt général kese moo ko tax a jug defar suñu koñ kese moo ko tax a jug. woon ñu président Guissé ñu ngi taxaw ak président Guissé nga xam nag moom mooy magu koñ bi nag wala bokk na ci magu koñ bi di taxaw xale yi nag lépp lu ñuy def rek ci lu baax mu leen encouragé lépp lu ñu gis safaan ba nag mu taxaw ak ñoom wax ak ñoom rek ba ñu moytu ko baax a baax président ñu bàyyi la nga nuyoo rek su ko defee waxtaan ak mbokk yi seetaan BNTV Sénégal rek tuuti noo gisee liggéey xale yi ci koñ bi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah bàcc maa ngi lay nuyu bu baax di la sant di la rafetlu sa taxawaay ndax vraiment fu kon ci bi soxlaa yaa ngi taxaw bàyyi sa lépp vraiment di ko médiatiser kon loolu yow tam ñu ngi la si sant bu baax di la gërëm waa xanaa di ko rafetlu rek ndax ñun bu ñu toogee ba suñuy doom taxaw organiser benn mouvement tudde ko ànd defar suñu gox kon nag loolu dañ ciy rafetlu moo waral tey suñu taxawaay ci seen wet di leen jàppale ndax li ñu def ñun lañ koy defal ndax gox bi bu baaxee ñun ñëpp la baaxal kon nag bu la yàlla joxee ay xale yoo xam ne boole nañu seen xalaat ak seen doole ak seen lépp ne dañuy taxawal mouvement pour defar seen gox loolu képp kuy mag bu dëkk ci quartier bi loolu vraiment da nga ko war a rafetlu encourager leen gunge leen ci. waaw loolu am na solo ndax ku wax mairie wax koo xam ne dafa jege goxam
kon nag bu waa gox bi soxlaa waa commune bi soxla ñu yombalal leen matériel yi ñuy liggéeyee loolu duñ def lu dul sant leen ci gërëm leen malgré que seen devoir la ñu def waaye nag nit ki bu defee devoiram da nga koy sant ngir ki waroon def devoiram te defu ko kon nag vraiment ñu ngi remercier waa commune bi di ci jiital monsieur le maire Abdou Karim Sall ak képp ki nga xam ne mooy service technique ñi nga xam ne ñoo yore lépp loo xam ne mooy wàllu nettoiement vraiment ñu ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal yàlla di ñaanal aussi suñu doom yi seen mouvement bi yal na ko yàlla jëmee kanam yal na yàlla defal leen lu jéggi seen njort ndax nit ki ñoom bu jógee pour defar fu mu dëkk rek loolu amu ci kenn amul payam kon nag nañu wóor ne magu koñ bi ci sama kàddu ñu ngi leen di féliciter di leen gunge te di leen encourager kon nag vraiment ñu ngi ñaan yàlla seen gox bi yal na ko yàlla jëmee kanam seen mouvement bi aussi yal na ci yàlla teg loxoom vraiment jërëjëf bàcc jërëjëf acca mi ngi noonu acca ñu koy ziar baax a baax moom nag Baye Mbaye Thioune ma nga ne la moom daa fubale woon ñoom dañoo fubale woon waa FC Deggo acca ñu koy jaajëfal baax waaye nag di jaajëfal suñu tons bi nag di président Guissé am na nag moo nekk ci biir xale yi nag di leen encouragé saa su nekk ci li ñuy def ci lu baax macha allah nag bëgg rek ñu daal di defar suñu gox moom moo ko war a fii ci quartier Médina Ba Concorde nag ñu siy nuyu baax nag délégué Addo Ndaw ñu koy ziar baax waaye nag di ci nuyu suñu imam Adama Faye waaye ku ci mel ni imam Matar Gueye ñu koy ziar baax sëriñ Matar Gueye imam noonu lañ koy nuyu baax baax moom tamit nag suñu tonto di naayam bi di tonto Ndiaye ñu koy ziar baax kon gis ngeen ko acca xale yaa ngi noonu kon si set setal bi fii ci Médina Ba Concorde ñu leen di jaajëfal baax waaye nag di jaajëfal service technique bu maire bu Mbao waaw service technique bu maire bu Mbao muy ku ci mel ni Moulay ak Mandiaye ak ku ci mel ni Yàdd ñu leen di ziar baax a baax ngeen gis nag biñ soxlaa lii di matériels yi jëm ci côté bureet yi wala ci rato yi ak ci peel sax dañu ko yombalal loolu ba tax dañu ne bu ngeen ñëwee ci samedi si ngoon ñu jox leen lépp li ngeen soxla bu ko defee ngeen mën cee liggéey mucc ayib kon ñu leen jaajëfal baax baax kon service technique bi di leen jaajëfal di jaajëfal monsieur le maire Abdou Karim Sall di ñaan suñu borom rek may ko mu eggale nag lépp lu mu yéene askan wi rek rawatina commune bu Mbao jërë ngeen jëf